waaw asalaamaaleykum maa ngi ziar bu baax a baax waa àdduna di nuyu nag suñu sëriñ Dame Diouf langa bi di nuyu tamit sama xarit Pa Abdou Diab di wax tamit ndeysaan tey ñëw nañ tamit ci émission tekki kàddu ndongo di wax tamit ndeysaan tey dañuy ñëw rek indi réponse yi tout de suite mais nag ñu ngi nuyu waa diaspora di nuyu waa ahlu Ndongo Lo bi yëpp di wax tamit comme ni nga waxee rek dañuy daal di ñëw rek dugg tamit ci vocal bi indi réaction vocale yi ak tamit gars yi naka lañ jàngatee gars yi naka lañ déggee parce que émission tekki kàddu ndongo lu ne fu ne la ñëpp a ngi ci biir daal ñëpp a ko bokk seen émission la kon dañuy ñëw ci premier vocal bi tamit ndeysaan wax nga dëgg wax ji daal waaw premier vocal bi nag ndeysaan kii mooy Soxna Nabou yow noo jàngatee Furu Jamaa ku fa jëma tamaate boobu xam na si biir kon Nabou dañuy ànd déglu rek bu baax a baax xóot na lool wax dëgg yàlla xóot na lool macha allah waaw comme exemple nii rek comme xale boo xam ne juddoogul mag ñi ne ci liggéey bu metti dëgg la ndeysaan tey jii xale juddu tamit loolu mag ñooñu yooyu tamit lépp mi ngi ci biir wax ji daal way ji daal ñu am bëri na trop macha allah waaw ndax xale bu ñëw moom bu ko kenn xeeb waaw bu ko kenn xeeb ndax kenn xamul lan lay doon ëllëg waaw yooyu tamit en tout cas dëgg la waaw Nabou loolu am na solo trop comme ni nga indee noonu am na solo trop ndax tuuli yemul daade àdduna boo ci nekkee li ma koy xoolee léegi mooy ki leen ndeysaan di wax ni mooy Cheikh Diagne Naar l'ambassadeur Ndongo Lo Cheikh Diagne tamit indi nga réaction jàngat ci mbir mi noo jàngatee mbir mi par exemple ñi nga xam ne ñoom ñoo yore nguur gi ak ñi yore doole réew mi ñi nga xam ne ñoom ñoo yilif par exemple ñooñu war ñu nu xeeb ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo yilif ndax ëllëg ñun ñoo leen war a wuutu ji donc te si sunu biir am na ñu nga xam ne ñoo leen ëpp xam-xam ak ñu nga xam ne ñoom ñoo nar a nekk président wala leneen wala nga xam ne jiit mag donc war ñu nu xeeb ndax ñun ñoom ñoo yilif tey mais ëllëg ñun ñoo leen war a yilif yi ndax ñoom daañu fa jógee wàcc ñun ñu jël seen place donc pour dire que rek ni nit ki boo ko yilifee waroo ko xeeb di ko yéenee lu ndaw lu nga xam ni moom xëy na mérite na lu ëpp loolu waaw donc da nga ko war a jàpp comme ni nga ko war a jàppee jox ko cëram waaw bañ ko xeeb benn boor waaw ndax ëllëg moom moo lay mujj yilifi te loolu bu amee donc gàcce mën na am waaw rëccu mën na am donc si teel nga jox ko gëddam rek moo gën yëpp dangay daal ndax tuuli yemul daade salaam waaye di wax tamit ndeysaan kii tamit muy indi vocal tamit envoyé ñu ko def tamit fii ci studio Bëgg Ndongo muy tamit ndeysaan Néné Fall borom Ndar kon Néné Fall noo jàngatee mbir mi sama waa kër ziar naa leen bëgg naa leen ñeen ñëpp Bëgg Ndongo maa ngi lay ziar di la bëgg naa ñëpp fu mu limee damay juum cat ba cat yéen ñëpp soxna ñeen ñëpp maa ngi leen di ziar Bëgg Ndongo li nga wax mooy si sama xalaat bu gàtt man maanaam sooy dem laaxira boo xamoon la fa nekk bànneex ba fa nekk doo toog di xaar doo toog fii ci àdduna di xaar ay tolof maanaam daal dangay teel a dem waaw man loolu la sama xalaat bu gàtt man loolu la waaw yooyu sa tontu am na solo trop yëpp dangay baal ku fay jëmba dama rek boo ko xamoon la ca biir doo soo ko xamoon du ko jëmba di xaar mi ñor waaw man de waaw ndeysaan kii di wax tamit ndeysaan mooy Cheikh Souare borom Thiès kon Cheikh Souare tamit yow noo jàngatee mbir mi daal waaw man de loolu ni ma ko jàngate de maanaam sama xalaat bu gàtt ni ma ko jàngate ndax ndongo dani Furu Jamaa ku fay jëmbat tamaate boo xamoo la ca biir boo xamoon doo ko jëmbat di xaar muy ñor waaw loolu daal man ni ma ko jàngate maanaam daal Furu Jamaa moo fa doon jëmbat du ma fa jëmbat tamaate maanaam samay jamaa la ma fay def waaw samay jamaa ndax loolu sax ndongo am na benn morso bu mu koy kii benn morso bu mu ko wax bu mu naan dangay jël say jamaa jëmbat riis ba faaw loolu man mos na maa dégg benn son bu mu ko waxee waaw man de noonu laa ko jàngate maanaam damay jël sama jamaa jëmbat fa daal ak lu mu mën di doon daal damay jël jëmbat fa pour mu mën a soqaliku mais du ma jël tamaate di ko fa jëmbat waaw loolu de man noonu laa ko jàngate man waaw waaw sa tontu am na solo trop yëpp dangay baal ndax
duuli yemul daade yaay àdduna boo ci nekkee waaw asalaamaaleykum. waxtu bi ndeysaan ki ma dugal tamit ndeysaan mooy l'ambassadeur rek toujours moom tamit ndeysaan dafa xër sa tontu na tamit indiwaat beneen réaction kon nañ ànd déglu Cheikh Diagne Naar. waa kër waaw am na lu ma sama xel xaw a jox tuuti waaw parce que dama jël woy bi delloo ko si dama jël expression boobu delloo ko si woy bi mu nekk rek pour xool li mu may jox. waaw dama gis ni foofu li ma yaakaar ni loolu la ndongo bëgg a wax mooy boo nekkee sa réew da nga war xam say droit da nga war xam say droit say droit nag moom mooy jamaa bi mooy xuru jamaa bi mooy say droit mooy lépp lu nga xam ni sa réew moo la ko garantir muy sa droit léegi nag tamaate ji muy jëmbat mooy comme léegi nga bëgg a jot sa droit te xamoo sa droit nga jaar si ki nga xam ni moom si loxoom la sa droit nekk te daf la ko war jox te waru si lekk dara waroo ko neexal yow nag ñàkk xam sa droit tax ba nga koy neexal wala nga koy fay wala dara pour jot si sa droit te sax doo jot sa droit mais dan la fajal soxla boo xam ni xëy na yow sa droit ëpp na loolu. waaw man loolu laa ko jàppee mooy nga nekk sa réew waroon xam sa droit pour mën a gën a taxaw sa réew yow xamoo sa droit ba dem ba fi nga xam ni da nga am soxla war ko faj nga waroon dem rek ñu faj ko ndax sa droit la bokk nga dem nag di wut yoon boo jaar pour neexal ak di xaar ñu fajal la sa soxla waaw loolu yaakaar naa ni benn sens la bu ma si jot am sama xel mën naa ko partager ñu xool en attendant ñu waxtaan si ba xam yeneen xalaat yi ñëw ba xam ban moo gën a jub incha allah. jub na trop macha allah am na solo. yëpp da ngay baal ndax duuli yemul daade yaay àdduna boo ci nekkee. waaw ba tamit ndeysaan Fall nee na la muy Ndeye Fall rek kon nee na tamit yow noo jàngatee rek parce que mbiru ndongo moom peut être xel du doy daal tamit émission moom ñëpp a si waaw ñëpp ko daal partagé noo ensemble tamit waaw ba tey tamit ndeysaan message mi ngi rot kon nañ jël ci en direct nee na Fall noo jàngatee affaire yi en direct. maa ngi leen di ziar di leen bëggee Cheikh Diagne ziar naa la Cheikh tamit yow it ziar naa la bu baax a baax Nabou tamit maa ngi lay ziar Ndeye Diagne ziar naa la bu baax a baax waa bëgg naa ko thème bi am na solo trop waa man moom li ma ko jàngatee lenn la rek ndax tamit xóoru jamono moom ku nekk xam nga mooy comme man boog sama xel mu gàtt nga am tey alal nga war a investir daal ci sa dëkk wala nga jël ko tamit ci yóbbu ko feneen nga dem te xamoo tamit fa nga jëm dan nga fay jëlee yemoon de loolu laa ko xalaat. waaw ndeysaan nañ seeti bi ndeysaan borom Espagne muy soxna Nabou moom tamit ndeysaan nu mu jàngatee parce que affaire yi moom ba tey ñu ngi jàngat ñu dem. pourtant sànq ba léegi maa ngi koy xalaat dama naan est-ce que noonu la du noonu. waaw moo tax nga dugg mais foofu nga xalaat daal ba dugg fa. boobu am na solo macha allah. waaw ndax àllaaxira moom lu jar a bàyyi xel la. ndax àdduna moom daf ñuy nax lu bari. xam nga comme tey jii yaay nekk fii ci àdduna nga ni mën naa def lii def nii waaye bu yow ma xiyaamee it sama xol dana seet ndax kenn xamul la nga fay fekk wax dëgg yàlla. waaw loolu tamit mi ngi fi waaw ndax cax bi ñu bëgg ndoo nga jox moom fi mu dugg ba bari na ruq yàlla xam. waaw ba tamit ndeysaan dañuy jël ji fan si noonu mag bi kon sa waay tamit yow yaa ngi en direct kon ñu déglu la ba xam noo indee réaction bi. maaleykum waa groupe Tekki Kàddu Ndongo maa ngi nuyu di leen ci suba si yéen am jàmm naka suba si baa ngi neex waaw man de sama xalaat bu gàtt li ma gis daal mooy àdduna daal dañoo war a bàyyi xel ci li ñu fi indi bañu fi quoi loolu rek la ma leen xool parce que boo nekkee ci àdduna war a jaamu sa borom jaamu goo xam ne ëllëg boo demee yoon fi am du la dara daal mun naa du la fa arrivé quoi dara du la fa arrivé mais xam nga rek boo nekkee ci àdduna moom yor sa alal war koo dugal ci lu neex yàlla jàpp di ko dugal feneen boo xam ci yàlla gërëmu ko tuuti ëllëg yoon xiyam mën na la touché boo xam ne
bu yëgoon da ngay rëcc sax loolu doon amee ajal ci àdduna quoi man nag loolu sama xalaat gis quoi bon ñu gën cee xalaat rek incha allah wasalaamaaleykum. am na solo. yëpp da ngay daal ndax duul daal di wax tamit ndeysaan ba tey Diagne Naar loo wax. li ma xalaatee waat am na li ma gis mooy que en résumé mooy biir réew mi. nit ñi bu kenn xeeb sa morom. waaw parce que bu ñu bëggee defar réew mi mu jëm kanam bu kenn xeeb sa morom parce que mën nga xeeb kenn fekk kooku xëy na am na lu nekk si moom lu rëy loo xam ni buñ ko dégloo wala ñu exploité li nekk si moom dana mën a jariñ lu bëri bëri dana mën a jariñ réew mi waaw kon réew ñëpp ñoo si war a ànd booloo nekk benn kenn bañ xeeb sa morom waaw xeeb sa morom bi bay di ko c'est-à-dire mën nga xeeb kenn nga bañ ko boole si décision wala si dara nga yemale ko fu tuuti c'est-à-dire nga jox ko place bu ndaw maanaam mooy tamaate ji xam nga tamaate diggante tamaate ak jamaa diggante bi yaatu na waaw nga gis ku mérite woon lu rëy yow nga fekkale ko fu ndaw nga xeeb ko waaw léegi te kooku nga xeeb fekk na moom si biiram lu bëri ngi si ay xam-xam wala lu nga xam ni xalaat la wala lu nga xam ne bu ko génne woon mën na jëriñ réew mi mën na jëriñ ñu bëri waaw loolu gis naa ko muy beneen gis-gis en attendant may xool sama xel ba xam dina am leneen aussi ma dugal ko. am na solo. waaw tamit ñu dem jëlee ci ndeysaan Ababacar Mbaye Thiam tamit Mbaye Tilène Mbaye Thiam Mbaye Teranga kon Mbaye Thiam noo déggee tamit affaire yi tamit ba soobu bu ndeysaan ñëpp lay dawaloo si ngeen naan kon ñu déglu Mbaye Thiam. ndeysaan Cheikh Diagne son bi moo tax may wax ndax dafa doon son boo xamante ni son bu yéeme la son bu daw yaram la waaw bëgg ndongoor lii day son boo xamante ni déglu leen son bi bu baax a baax man damay tëdd sama kër di déglu son bi nii mais yaram day daw parce que ndongo da cee wax loo xamante ni dafa daw yaram ndongo da cee wax loo xam ne dafa triché donc da cee wax loo xamante ni ku am kalaat am dégg-dégg donc boo jàppee doomu aadama benn di nga gën a jàpp fukk boo jëlee nit ki boo gisee nit doomu aadama sa morom doomu aadama def ko nit sa bopp waaw nga jël sa morom daal bi maanaam ci lu leer pour mu leer nga jël sa bopp nga jël sa morom def ko nit sa bopp donc koo gis rek jël ko def ko nit sa bopp donc dafa doon son boo xam ne son bu yéeme la te bëgg na ko lii damay tëdd man di xalaat ci ay parole Ndongo Lo mu doon loo xamante ni yéeme na nit di toog doon benn Ndongo Lo di waxee foofu noonu nga am dégg-dégg di xalaat fa muy waxee mu doon lu garaaw donc kontaan naa Cheikh Diagne démb yëpp dañuy daal ndax waaw action bi nag dafa nekk. di wax tamit ndeysaan ki ngeen gis tamit ndeysaan mooy Xabaan borom Sika Mbaaw kon Xabaan tamit noo jàngatee mbir mi Xabaan. loo xam si ni néexut a faram-fàccee mais ku nekk pour man ak gis-gisam. nag sama gis-gis mën na ca bañ a sori mais li wér te wóor daal mooy man ni ma ko déggee mooy ngay dem di wàllu yàlla loo xam si ni sa dëkk am na ko. ah man par exemple man loolu laa xamoon a jàppee. nga dem di wàllu yàlla loo xam ne yow. sa dëkk am na ko moo tax mu ne boo ko xamoon doo ko jëmbat di xaar muy ñor comprendre nga waaw mën nañ ko déggee noonu daal tey dafa nekk wolof boo xam ne si tamit dafa faram-fàcce boppam dafa nekk wolof boo xam ne dafa faram-fàcce boppam waaw. salaamaaleykum di wax tamit ndeysaan kii di jógee Fapal tamit ndeysaan mooy Ngagne Diagne dëkk ba Touba tamit ndeysaan maa nga ba mu tànn di daan doole nag kon Ngagne Diagne vous êtes en direct. tey di Ndongo waaw maa ngi ziar man nag sama gis-gis ni comme ni ko gars yi gisee comme ni ko Ndongo la waxoon wala waaw man loolu du defal sa yaay daal di ko defal yaay ak keneen mais boo surtout tiyaaba loolu moom ngistal la moom dana boo surtout tiyaaba ndax sa bopp ma loolu ñu ngi ko firee ngistal sama xam-xam bopp sama xam-xam bu gàtt waaw ngistal nga faree de waaw ak deuxième mu ne gëstu askan wi gëstu lañu muy ci jiitu ab réew boo si nekkee bëgg ñu kanam il faut nga liggéey ko waaw am réew boo si nekk bëgg ñu kan il faut nga liggéey ko mais comme ça day jox exemple mu ne comme ça sa métier bu nekk nii boo si góorgóorloo nga jëm kanam waaye boo si góorgóorloo moom ginnaaw rek nga jëm dëgg la ah sama gis-gis la laa xam waaw dëgg la ngay am na solo trop yëpp da ngay baal ndax
salaam sama. di wax tamit ndeysaan kii tamit ndeysaan suñu benn boy ndeysaan ñu gën ko xam ci Ndongo Lo ma nga dëkk fa ndeysaan Grand Dakar kon bisimilah. waaw tey ci loolu la naka yéen a ngi am jàmm bu baax waaw mais émission tekki kàddu Ndongo Lo waaw loolu de lu rafet la waaw man de maa ngi seen ginnaaw rek yéen moom loo leen taxaw maa ngi seen ginnaaw xam ngeen rek damoon poroxaan quoi xam ngeen rek moo tax nga ma gëj a connecté wu mais bëggee naa leen yéen ñëpp siyaar naa leen sant naa salaam waa émission tekki kàddu na. waaw kii bi ndeysaan mooy monsieur Anne Diaw borom Waalo borom Dagana monsieur Anne Diaw kon monsieur Anne noo jàngatee mbir monsieur Anne. Ndongo Lo ziar nañ leen lu bëri sax et en particulier Sélé moom war a jooy diggam nañ lu bëri mais Ndongo Lo daf ne xuru jama ku fi jëmbat tomate boobu xamul la ci biir soo ko xamul doo ko jëmbat di xar mu ñor waaye ñun am na ay laaj mu nekk ne dina la mos Ndongo Lo wax si ay morceau muy morceau réew mi nekk si réewum àdduna xur jama ku fi jëmbat tomate boobu xamul la ci biir c'est-à-dire groupe bu jamaa bu ne si biir suuf c'est-à-dire biir suuf fi nga xam ne ay jamaa si nekk muy soo ko xamoon doo ko jëmbat di xar muy ñor soo xamoon ne foofu ay jamaa nga doo ko jëmbat di xar muy ñor da nga koy génnee kay jaay ka ci soo faw mais proverbe wala ku nekk ñu tekki kii man foofu Ndongo Lo bu ma waxee ba pare dafa teg ni gëstu leen askan bi gëstu leen ñu ngi juddu loolu teg man proverbe boobu noonu li ñu ko jëlee mooy dafa wax ak état bi c'est-à-dire administration bi mënu gëstu seen ay jeunes parce que benn dëkk mënu développé te jeunes yi jàppum si te ñu constaté tey jii suñu administration suñu kii depuis Assemblée nationale amul sax député bu teewul foofu jeunes yi c'est-à-dire foofu moo lay dénoncé man ndax jëlee man lay dénoncé parce que bu ma waxee ba pare jeunes yi la xaar direct bu ma waxee ba pare si jeunes dem direct foofu leen bëgg wax ne benn dëkk mënu émergent fekk si jeunes jàppum si te soo amee si jeunes sàgganu leen di chercher ji ailleurs da ngay sonn rek da ngay taara da ngay xaar lu bëri alors que la war développé mu ngi say jeunes man loolu laa jëlee waa ji monsieur Anne sa tool asalaamaaleykum waa tekki di wax tamit ndeysaan kii tamit ndeysaan moom tamit ndeysaan wala la ma nga fa Dagana ñu gën ko xam ci Omar kon asalaamaaleykum waa tekki kàddu Ndongo Lo maa ngi leen di ziar di leen bëggee waaw tur bi Medoune Gueye la depuis Rissato la woy pour gars yi xamul waaw dañ ni pour question bi ngeen posé xuru jamaa ko fi jama tamaane boobu xamoo la ci biir man ni ma ko jàngatee Ndongo Lo dafa ni maanaam xuru jamaa pour ngeen mën ko pour man si na ma ko mën a misaale quoi maanaam fi gars yi génne jamaa ne comme Kédougou nga xam ne xama fa la gars yi génne jamaa su ma juumul nga am fa benn xur nii ñëw dafa jëmbat tamaate boobu xamoo la ci biir ndax boo xamoo la ci biir yaakaar naa dig si tàll def leneen lu naan dafa jëmbat tamaate quoi xam nga man sama gis-gis loolu la quoi oui. kon tamit ndeysaan dañuy àndandoo ak Mouhamed Diop mii depuis Touba moo tamit ndeysaan indi na ay réaction kon Mouhamed vous êtes en direct. Touba moo leen di nuyu den jox seen wàccuwaay waaw Ndongo Lo mu ne xuru jaman soo si jëmbat tamaate di xaar muy ñor boobu da ngaa xamul la sa biir waaw man li ma si jàngat maanaam soo fekkee fu am jamaa fu mel ni Kédougou ngay dem di fa jëmbat tamaate di xaar muy ñor boobu wallaay wax la dëgg da nga xamul la sa biir waaye soo xamul ne fii ay jamaa mi fi doo ko jëmbat di xaar muy ñor projet bi nag li ma si gën a marqué gën ma see marqué mu ne gestu leen askan wi gestu leen ñi mu jee juddoo pour man boobu mi ngi wax ak état bi pour man état bi nag gestu population bi ñun tamit suñu wàll boobu ñu gestu ñi nga xamante nii ñoo mujjee juddu ñi nga xam ne tamit ñoo war a ñëw ëllëg pour man tamit nañ leen gestu bu baax a baax a baax li sama xalaat daal pour man loolu mooy sama xalaat bu gàtt Mouhamed Diop dëkk Touba moo leen di nuyu. waaw am na solo trop yow tamit ndeysaan émission bi ñu ngi demee daanaka boo xoolee vocal yëpp liir nañ ko suma jumulee yi yëpp parce que ñun moom comme nii rek vocal yi moom lu ñëw fii incha allah daañu ko wàccee liir ko xeebuñu kenn parce que mbiru Ndongo Lo la ñoo ko bokk muy A ba ñëpp on est ensemble yaakaar naa vocal yëpp. asalaamaaleykum waa tekki kàddu Ndongo. salaam. wàcce nañ vocal yi yëpp xanaa ñu baax leen plus son rek.
wax tamit émission bi ñu yéene saa su nekk tamit mais ñi ngi bëggee bu baax a baax tamit suñu sëriñ Dame Diouf Lambaye bi di bëggee ñëpp di bëggee nag waa diaspora bi surtout namaa nag Modou bi ñu nekk au niveau de l'extérieur di bëggee nag suñu grand suñu lépp muy grand temps la ñu ngi koy bëggee bu baax a baax di wax tamit fa mu nekk moom ak soxnaam muy Mati Góora yàlla na ngeen su tamit defal ay xéwale macha allah tamit cat seetlu leen xanaa dañuy àndandoo ñëw rek tamit comme bëgg ndongo moom mooy émission bi tamit man tamit ma ñëw indi tamit sama kàddu man tamit naka laa jàngatee parce que tamit mbir yi moom mbiru ñëpp la après ñu collecteur après tëj waaw ndeysaan comme ni ko gars yi waxee noonu rek moom laay tamit ñëw topp si ginnaaw gars yi di ko waxaat encore muy Xuru Jamaa ku fa jëmbat tamaate boobu xamoon na sa biir soo ko xamoon doo fa jëmbat di xaar muy ñor ndeysaan tamit mën nañ ci jàngatee comme ni ma déggee tamit si Mbaye Ndiaye muy tamit doomu bàyyi si Ndongo Lo nga xam ne la preuve maagul doon rek ñoo nekkoon mu ne ma Xuru Jamaa ku fa jëmbat tamaate boobu xamoon na sa biir boo déggee tamit ndeysaan Ndongo Lo di ko wax ci sama papa la ko jëlee muy tamit nit ki bu amee ay waajuram lépp lu am si da koy def ci lu baax bala kaa def fenn naka jëkkee ci ay waajuram parce que ay waajuram ñooy Xuru Jamaa wi waaw boo ko defee si ñoom rek da nga wàq jël li ngay jël mais kanta loo xam si doo ko defal say waajur nga génn di ko defal ñeneen ak ñeneen tamit te bàyyi le propriétaire si kër gi tamit mun naa xam ne yàq nga ko comprendre nga moo tax tamit noonu lañ ko daal mën a jàngatee waaw te nag bëri na fi parce que la preuve rek bu ñu nettali ay histoire du jeex waa ji demoon jël benn xaru tabaski bu ngan ziaré ba sëñ bi ni ko am sa xaru tabaski fam ndeysaan waajuram bu góor tamit dem kër sëñ. waaw loolu tamit histoire la boo xam ne dama koy saluer de passage ku ne xam na ni sëñ Cheikh Ndigal Sène depuis Njàmbur si kooku moom histoire boobu laa toog mu nettali moom muy kooku doon jël xar tabaski bi dem ziaré ko sëñ bi par finalement papaam dem foofu sa kër ga mais dañu ànd dëgg ko fa di rang ngir xar bu mu tabaskee finalement sëñ bi dafa mu yëkkati xar ba nga doom yi joxoon delloo ko ni ko pourtant bii de diw temps sa doom moo ma ko ziaré te yow yaa ngi di papaam amagoo xar mais joxal na la xar bi finalement waajur bi dafa ñëwaat ci kër gi indi xar bi doom ni ko waa papa fu jëlee sama xar bi mu ne ko yow de yaa ngi demoon ziaré ko sëñ ba mais sëñ bi moom ma joxaat na même xar bi ni ma yóbbul kër ba moo tax tamit waajur bi tamit mën nañu wax ni si këram seen kër maanaam kër papaam la waroon jox jëkkee loolu foofu parce que papa ji muy Xuru Jamaa bi say wajur say yaay say papa ñuy xur wi waaw loolu def si ñoom da nga koy jël dëgg la waaw mais soo doon offert rek bàyyi leen dem di def feneen tamit kooku yàq nga ko ba tax na wax ci bi mën nañ ko jàngatee noonu wax ji daanaka maanaam bi loolu la mais tamit ni gaa indi si ay réaction am na waaw ndeysaan am na solo wax na ndeysaan mbokk yi comme nii rek lay demee saa su nekk à chaque fois tamit dañuy ñëw indi laaj après ñu ñëwaat benn vidéo di def vidéo réponse ñaan ñëpp daal waaw mbir doow la moom ñu àndandoo rek jëm ca kaw di dégluwaat gars yi bu baax a baax nuyu waa diaspora bi di wax ni merci quand c'est important c'est sur le Bëgg Ndongo TV international kon jaajëf gars yi wasalaam jaajëf